kii sëñ MC. waaw gis nga ko de ma faat. waaw sang bi xanaa doo ne da ngay waajal pour ñibbi de. waaw gis nga ko de. macha allah maa ngi nii di tegu ci yoon bi. ndeysaan. waaye sant yàlla rek. te gërëm leen yéen ci seen bopp. ndeysaan. Grand Tunkara. New York ko gërëm bu baax. ndeysaan. ndax nekk gi ma fi nekk rek nekk ak naag yéen nekk bu rafet. dëgg la ñu bokk combat bi. dëgg la xeex ko ba mu toll fii loolu sant yàlla la. dëgg la ndam loolu nag du suñu ndam ñun ndamu Sénégal la. ndeysaan. waaye ndamu jullit yëpp la. dëgg la yaa ngi dégg. manifestation bu mu musu am ñu yaa ngi foon. waaw te boo fàttali ko yaakaar na Macky Sall moo taxoon nga daw ñëw fi. waaw waaye tey jii nii daw na fu meer daw mooy ça veut dire que pour rëcc parce que tamit ku ñuy bëgg jël sa bakkan firnal la di nga daw bëri ci ngóor la bokk. xam nga ay xaw yi wa li taxoon ma daw yëpp. tey kontaan naa ko. waaw parce que tamit projet bi yaa ko sauvé. ndax su ma toogee ba sénégalais yi man mu xeebu mi ñu am mbëggeel ak cofeel ci man bokk na ci li ma xeex ci Sénégal. dëgg la te li ma ci neex rek duma ko ndamoo duma ko def dara waaye xolu jàmbur yu ma dugg rek loolu rek doy na ma sëkk. ndeysaan dëgg la waaye lépp nag jël naa ko jox ko kii ak yow. Tunkara dëgg la yaa baax yéen a baax. su may wax ne ñi nga xam ne xeex na dëgg. ndeysaan mooy ñi nga xam ne dañ leen di gis ñuy wax nit ñi di dégg. dëgg la te loolu yow la aleykum salaam baay baay. loolu yow la ak moom jaajëf Diop. dëgg la na nga def. muy waajal pour dem. dëgg la baay baay. kon loolu yéen la. dëgg la kon ñu sangee ko yàlla. ñuy wax rek ne suufe rek a am solo. dëgg la te nekk nit rek a am solo. dëgg la soxlawuñ dara ku ñu gërëm wala nangam ndax li ñuy xeex suñ njëriñ la ñun ndax Sénégal su neexee rek day neex ci ñun ñëpp. du poste du leneen lu ñuy ut. ndax yàlla may na ma te teral na ma te am naa ko. sant yàlla ci loolu leer na te loolu la kii mel loolu la keneen mel. dëgg la waaye li ñuy def yëpp suñu doom yi suñu sët yi ëllëg. yàlla Sénégal jëm ci kanam. amiin li may wax mooy gars yi mu ngi ñëw Sénégal la jëm si toog na fii presque li mu mat at. ndax Macky Sall ñaari at presque fii. li may wax mooy bu ñibbisee ngallaawaay bu leen def li ngeen doon def ñi ko war a jëlee nañ ko jël si tertu ko tatagal ko parce que démb ba mu la nemee moo leeral mbir mi te loolu leer na ñëpp ñas dundal. taalibe Cheikh Rafal. ndeysaan. waaw wax dëgg yàlla yow yaa ma faal. dëgg la amal jàmm. Tunkara mais yow loo ci wax. en tout cas man moom sama wax du ci gudd. du ci bari. kii dañ ko amee njukkal. dëgg la loolu rek laa mën a wax. donc moo tax tey ngeen gis sax ma génnee drapeau parce que drapeau bi dafa am lu ko représenté. dëgg la lii fu ñuy dem dañ koy yóbbaale. dëgg la waaye du ñëpp lañ koy génneel. dëgg la kii c'est quelqu'un qui mérite notre respect. ndax amaana am na nu mu doon doxalee. ni kon ba léegi ñu ngi wax leneen. ñu ngi wax Sonko ci kaso bi. ñun am na lu ñu wax. am na luñ ci xam lu bare bare. dëgg la dëgg la waaye yàlla na yàlla def tawfeex. yàlla def jàmm. amiin man nag maa jël sama responsabilité. ci turu sénégalais yëpp. dama koy dem gunge ba aéroport. dëgg la. moo jël oto yi. incha allah waaw gis nga oto yaa nekk ne gis ngeen def convoi bi def convoi gis ngeen convoi am aéroport. mënu ma ko gërëm parce que nag sama frère la. dëgg la parce que sama sœur lay denc. denc saa ndeysaan. dégg nga muy Soxna Awa. Soxna Awa dëgg la wax dëgg yàlla sœur la ci man. wax dëgg yàlla nekk nit ku baax. dëgg la ñu bokkaat Saalum tamit wax dëgg yàlla man Tunkara du ma ne fii la dëkk fee la dëkk. moom Sénégal la Gambie la Mali la partout. fépp la mais kontaan naa daal. yoonu jàmm di kontaan ci wàllu Sénégal yi New York yëpp. noonu yoonu jàmm. jërëjëf kontaan nañ patriote yëpp kontaan nañ parce que fii yow moom kontaan nañ ci yow. dëgg la ndeysaan dëgg la